maa ngi tuub. gaa yaa ngi lay xaar mais sama waa ji dëkk bi yëngu na de. dëkk bi de bu yëngoo daa war a yëngu de. ñu ngi jubilé kontaan mais nañ xam ne seen kontaan du yàgg ndax ñun suñu xulóori suñu biir du ñu nangu kenn dugg ci waaw. donc ñu xaar tuuti gis naa sama yenn gars yi ñu ngi ci biir mais Saa Wolof bon mi ngi ma boobale moom lay xaar su ngeen ma ko mënee taggeel bindal ma turam taggeel ma ko mu ñëw donc su ma fi jëlee gars yi dañuy bañ dañuy yàgg te vraiment nañu gën a te yu bëri xew na fi information yu bëri jàll na fi Sénégal génn ci les pays les moins avancés ONU tànn Sénégal yeneen yu bëri bëri information mi ngi daw mais c'est passé inaperçu ndax problème bii te avant problème bi am na yeneen yi fi xewoon mais affaire xaalis boobu noonu faj bi ñu war a faj suñu détenus yi ñu am ay blessé tax na message yooyu yëpp jàllul tout le temps message yu bëri bëri mi ngi ñu ngi koy ndax ay détails yu demee nii quoi c'est vraiment mais ñi nga xam ne dama leen gis ñuy ndamu di kontaan nañ def attention nañ def ndànk parce que bu doxee noonu gis naa waa APR yu bëri ñu ngi jël suñu ay message yenn vidéo yi di ko partager moo tax vraiment ñi ci am tour dama leen di ñaan encore une fois rek nañu ànd ak retenue am na ñoo xamante ni bu ñu waxee seeni wax mun na indi ay mun na yàq lu bëri donc ñeneen ñi di ko utiliser te loolu laa gën a bañ man waaw loolu rek moo mun a énervé man moom bis ma demee ba waa APR jël sama vidéo man di ko partager rek jéggi naa sama yoon du ma mës a wax lu leen di neex su ma mee lu ma naqari dinaa toog ak moom fii toog ñaari fan ñetti fan ba giif waxtaane ñi may waxtaane mais du ma leen may mukk mer rek génn wax comme ni ko Mollah Morgun di defee génn wax saaga yàkkamtiwul dara am ba mu génn sos wax lu dul dëgg manipuler loola mu naan réunion amoon na fii lii la ñuy wax ca réunion te dara du ci dëgg yàkkamtiwul lu dul gaa yi wax ba mu dugg ci wax yi donc c'est man yooyu duma ko may kenn démb ak léegi ay vidéo am la gaa yi di partager ndax ay waxam yii rek la yàkkamti du ngeen mës a gis mosu leen ko gis réalisation gouvernement bi yu baax gouvernement bi def mosu leen gis Mollah Morgun toog def ci vidéo live ci réalisation yi ñu def boobu ak léegi gis ngeen mu wax ci non li muy gën a kontaan ci li muy wax mooy bu problème amee day continuer di ci dóor waaw di dóor nga defe ne président Sonko lii am nii xol bi neex na fa mu nekk non président Sonko ay militants ñoo ko gën a loo gis amul kenn ku mën a wax ni xolam neex na fa mu nekk instant yi nii waaw xolam neexul parce que moom mooy ñun ñooy moom li ñu naqari da koy naqari waaw lu ñu naqari da koy naqari moo tax tout le temps bu ñu meree rek nañu ànd ak retenue bu ñu meree nañu ànd ak retenue bu ñu meree nañu ànd ak suñu xel boo amee tur nga am yenn comme sama xarit la mi ñu daaru wala ay ñeneen ak ñeneen bu ñuy wax toujours ñoom seeni wax dafa am solo am na looy wax rek après say noonu dañ koy jël di ko utiliser ñëpp wax nañu ñi ci war a jot nañ ci on passe à autre chose problème bi ñu xool ban possibilité lañ jël pour lijjanti ko donc xaar mu envoyé waat que kii waaw vraiment patriote yi ngeen giif réew mi ci yoon lay tegu Sénégal ñu ngi ko génnee sur les pays les moins avancés mais instant bi information bu jàllul ndax affaire nomination buñ jugee ci affaire xaalis dali ci affaire nomination suba lan mooy ñëwaat président Ousmane Sonko li ma leer ba la li ma ko waxee sànq rek amul lu ko neex amu ci kenn ci ñoom ku xam jaar-jaaru femme bi surtout ci affaire waaso ak femme bi vidéo yi mu def yëpp nga jox femme bi dafa supprimer woon léppam ci réseaux sociaux yi mais peut-être xamul mais yu bëri yi mu doon def ci réseaux sociaux yi da ko supprimer woon booy yi ñoo ko génnee waat lépp la supprimer woon enquête de moralité bi ñu def ci moom elle a menti ci enquête de moralité bi loolu mooy dëgg loolu moo am waaw elle a menti ci enquête de moralité bi donc loolu boo ko xamee rek doo sonn léegi nag am na ñoo xam ne dañ ni 6 mois dañ ni 6 ans c'est vrai que 6 ans la fa war a toog mais loi bi promulgué guñ ko waaw te ni ma ko gisee nii du nit kuy démissionner parce que femme bi mi ngi war a def émission suba ak Maïmouna Ndour Faye ngeen gis sortie bi mu def tey ci RFM mu lay wan ni kii du nit koo xamante ni non waa APR ci boppam moo bari ñu ñàkk jom waaw moo bari ñu ñàkk jom gars yi war nañ teg benn commission tamit bu am solo bu ci enquête de moralité vraiment xool càmbar say lépp say jaar-jaar parce que ay erreur la nañ xam tam ne au moins plus de 500 nominations gars yi def nañ ko ci 500 nominations yi donc deux problèmes laa ci gis naa man sax Samba Ndiaye du ma ko ci boole
man du ma ko ci boole Samba Ndiaye mi ci patriote yi demee woon ak man bokkul du ma ko ci boole dama naan benn bi peut-être benn ou deux personnes moo ci am ay jafe-jafe ci nomination yi te bëri nañu mais maa ngi ziar. maa ngi tuub. gaa yaa lay xaar mais sama waa ji dëkk bi yëngu na de. dëkk bi de bu yëngoo daa war a yëngu de. man dëkk bi wax waa ji rek mu ngi mel ni ku deele rek man ma toog naan la lu tax ngay jooy. dama leen di comprendre loolu moo fi nekk de. gis naa sànq Tunkara bu mu ne ñëw après. mais maa ngi lay ziar nuyul gaa yi. maa ngi nuyu ñëpp di leen masawu. vraiment di leen masawu. ku mer da ngaa war a mer ku meru da ngaa war a mer. donte nag buñ meree ba noppi. nag ñu xam ne dafa am lu ñu boole muy le projet. te li ñuy def nii dafa bokk ci liy defar projet bi. nga li ñuy def nii. maanaam ñu war a mer di mer. ñun amuñu borom réew mi amuñu nguur. mosuñ ko am sax nag depuis sax 1549 la Sénégal pare ci nguur. li fi nekk mooy lu nit ñi bokk muy ak bokkeef. nit ñi nag ñooy fal ay nit ba pare jàppe leen buur. yow it ñu daal di yor benn comportement di buur di bummi. te loolu bokk na ci li nga xam ne moo yàq dëkk bi. kon bu ñu demee ba yegg si fii man damay gis rek poste bi El Malick def léegi. gis-gis bi mu ci am boobu laa gis mu ne lii dafay montrer que ni réew mi fi ñu nekk muy mi ngi fu baax parce que nit ñi malgré que lu mën a am parce que yu mel ni yëpp amuñ ko woon. man dama waxtaan ak professeur Mody Niang sànq ñoo nekkoon ci benn juma. boo xam ne dañ fa doon waxtaanee les nouvelles autorités mooy juma Ahmed Dame Ndiaye bi nga xam ne chaque xutba ci yooyu la ñuy gën a waxtaanee conscientiser population bi. moom bokkut ak imaam yi nga xam ne dañuy taxaw naan ay nit ñi nekk ci diine ji rek wala nang moom dafa jàpp ne du parparlu mais ci politique diine daf ci bokk te d'ailleurs sax diine mooy politique. léegi nag dafa am benn conférence bu ñu doon def mooy nan lañ mën a def ba taxawu nouvelles autorités yi gunge leen ba duñu échec. thème bi li fa génn sax nga xam ne bañ koy waaj lu démbuli xewloon parce que mat na 3 semaines. loolu dafa bokk dafa feeñ muy lu am solo loo xam ne moom la ñu taxawee. mais nag am na loo xam ne bu ko nit defee dañuy nangu ne dafa juum. nit la comme ñun rek. te nit ñi ko tànnee président Diomaye war ngaa xam ne mënoon naa doon ku ne. juróom ñaari nit ñi ñu tànnoon. maanaam bu li concerné Pastef tànnoon nañ fa juróom yaakaar naa. am na ñu nekkaat en dehors de Pastef nga mën faa gisaat mu nekkaat 7 te mënoon na koo ëpp. parce que projet bi lañ amaloon affaire. xam nga ne projet bi mënoon naa dem ba nekk Boubacar Camara. mënoon naa nekk Déthié Fall. mooy pexe yi Macky Sall defoon ba bëggoon a jël sax ci wàllu li nga xam ne moo régir wàllu ay association yeeg yooyu sax bëggoon nañ faa jaar sax. pour gàllankoor candidature président Diomaye. tey loolu ay nit yi nekk fii ñoo ko rafetal doon ko défendre di ko défendre ci tappale yi mu doon def. 3e mandat bi ñu ko ci doon défendre ndaw si ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. tey du ñoom ñoo war a ñëw di la jox leçon de morale. gis nga dañuy wax enquête de moralité boo ko bëggee jàppee na ko Abdou Diouf daan defee d'accord naa loolu lu ñu war a def la mais dafa am baromètre jamono bi yàlla dafa dogal benn seggukaay boo xam ne li ñuy wax GAFAM muy Google Facebook ak yooyu GAFAM rek yëpp ay messager yooyu yëpp ci nekk wala Instagram ak yooyu yëpp ci la bokk. loolu képp kuy dund ay màggat ñi sax am nañ ko. te nit ñi suñuy personnalité maanaam GAFAM daf koy wane. nit ku am Facebook am Instagram am YouTube am LinkedIn. am yooyu yëpp personnalité lu mu nekkee ci juróom-ñaari at yi wala 2004 ak nagani sax surtout Facebook 2004 ak nagani lu nit ki nekkee soo ko bëggee xam-xam ko kon ki ngay njëkk a buñ la waxee ne la dangaa war a tabbu nit tabbu mooy nommé ñuy bañ a wax fal président lañ koy def ak député yi. mais bala ñuy tabbu nit comme yow la nit ñi wóolu war nga mën a dugg tey ci Facebook am wala LinkedIn am wala yeneen ak yeneen yoo xam ne xool comment moom nan la mel lan lay publier lan lay def nangam. ci ngay xam personnalité nit ki. organe de régulation nga ne kan nga fay teg benn soxna soo xam ne nee na Mamboolaay la mooy sociologue. pour mu relatif rek pour mu wax la
ma sociologue moom ci cas bi muy dama jëlee sax li mu wax ci ay projet beeg loolu leneen la mais c'est un ethniciste. dégg nañ li mu wax ci Sénégal ne Sénégal ku baax ku fi baax ci benn nangam nga jóge muy ay fen. de même que sëñ Touba mu dem ba ne sax bala sant parce que lan mi ngi jëm ci nangam loolu di ay fen démontré naa ko démb. am nañu ma woo ne ma non man kàddu gis nga kàddu moom soit nit ki day wax dëgg wala muy fen. man yaa 1 an et quelque parce que dañu taxawal benn kuréel bu ñu wax sàmm suñu mbattit dafa am yu mel noonu dérive yu mel noonu yim def ku ko defoon looloo taxoon ñun ñu taxaw biñ ma ko wanee dama ne leen kii kenn xamu ko. comme kenn xamu ko taxaw sax di ko naqarlu di demati ci procureur wala ngay dem di wax da nga koy may moom benn coow boo xam ne jaru ko. te Sénégal a mag loolu. ñu bàyyi mu set. nag biñ demee ba jox ko ndomba tànk autorité de régulation boo xam ne loolu lay war a mën a am ñu teg fa ku mel noonu mais ne serait-ce que loolu képp buñ ko indee doy na sëkk ñu wane ne kii poste bi dañ ko fa war a démettre. waxuma ci waxu ay Pastef wala dara maanaam gis-gis bi mu am ci féewale Sénégalais yi. manoo yow président boo xam ne da ngaa woote unité booloo ci wàllu waaso wala nangam. di wut bale di bale li taq dem wut mbalit mu bon mu mel ni soxna su bon si. ku bon la. président suñ président la. suñu njiit la dañ koo bëgg. mais man wax dëgg yàlla sama baay wala sama sëriñ fii sax gis nga sax nit ñi même ñun suñu sëriñ yi sax dañuy jël décision yoo xam ne te loolu léegi nii sénégalais yi dañ koy dindi que ça soit muy nga doon murit wala nga doon tiijaan fii kilifa taxaw na fi wax nit ñi dañuy wax ne lii ànduñ ci te du tee moom mooy jiit moo leen di jiite. kon complexe boobu fi nekkoon dafa commencé di fi jóge ku amul dissertation nag maanaam nga war a mën a xalaat tey ne askan wi nii la ñuy def pour man kenn waru cee gën a jekk ku mel ni président Diomaye. lan la fi wax Macky Sall colossardisation de la magistrature dëgg la. Macky Sall la ko def waaye di loo magistrat yi ba ñuy def lu dul yoon. nga ñaawlu ko. kon tey jii loolu Macky Sall yi def président Diomaye mi ngi ci yoon wi. parce que yow boo nee da ngay ñu war a taxawaat suñu biir nu ñu war a bindoo ci suñu biir nga dem wuti mbalit mu mel na ci koo xam ne dafay jaxase waaso yi man mii di wax ak yow sama yaay bala sant il s'appelle Oumou Ba elle s'appelle Oumou Ba astafurlah kon awma problème boobu nekk gi ma nekk loolu nekk ci diggante ñaar sax ñoo xam ne loolu la daf ma may man fi ne li ma mën a wax man bari na wolof yi ko mënta wax parce que su ma ko waxee kenn du ne dama ko wax pour parce que lii wala nangam. man loolu sax bokk na ci xaj na li gën a dëgëral mooy am na fu bari mënuñ ma fa jaar. mu nekk sociologue la. ba pare nee na day topp Cheikh Anta nee na moom défendre na président Diomaye bi ko tunisien bi waxee muy def ak ñaari jabaram loolu xanaa après la. lépp amee bu président Diomaye nekk président. mais bañ koy fekk bureau di ko toroxal. certain 12 avril wala xaw ma 14 avril xaw ma 12 avril moom lan la waxoon. pourtant Macky Sall mi toroxaloon président Diomaye booba ñu fekk ko bureau di ko def noonu mais moom la àndaloon. mais bi ñuy toroxal nit ñi am na ci dama ko yorut mais am na fu muy waxee ñeent la ko tënk. mu ne ci ñi nga xam ne ñoo nar a taal Sénégal di wax alerte am na sax fu mu dem bay gaaruwaale foofu Clédor. di wane ne ay rebelle yu ñu jël la mu ñu nekk seen ginnaaw ak koo xam ne reykatu nit la woon bu rey nangam ak nangam ci les années 90 tey mooy taxaw ci plateau yi di wax ci wàllum pétrole nee na ay multinationales dañoo nekk ci ginnaawam pour déstabiliser dëkk bi. di wax ne léegi xale yi dañ leen kii pour ñu cibler nu mu tuddati multiservice yi wala comme supermarché yi wala yu demee noonu pour pillage am ba population bi war a kii te loolu yëpp ñan la taxé loolu. mooy waa projet bi Pastef am na ci loo xam ne Ousmane Sonko ko moom li ci des am na ci cër boo xam ne Clédor Sène la ko jox ak yeneen patriotes yi mu def leen ay raykatu nit ay terroristes 83 faatu ci ñoom yow président nga taxaw ne mën nañoo lijjanti ci wolof yu leer la ko président waxee loo xam ne démb la woon suñu maam yi wala nangam mais nag waruñoo fàtte loo xam ne barki démboo njaay la mais président barki démboo njaay ci ñooñu doon rey ak a tëj amoon na ñu doon rey wàcc ci kii bi di ay nervi di rey mais amoon na ñu toogoon ci plateau yi di rey. ku mel ni Ben Makhtar Diop journaliste. waxam ji fii la ñu fekk lan la wax kooku. dane
militaires yi bu njëkk nga xam ne dañ daan dem te duñu am benn niveau bi pour nekk armée wala duñu am niveau sax BFM CFE pour dem léegi nee na militaires yi soldats yi bu ñuy dem ci kii yi dañuy am niveau bac nee na comme niveau bac la ñuy am nag dañ leen a war a jox ci manifestation yi dañ leen a war a jox balle réelle comme ça bu leen ful bi toppee ñu wàññi ñu wàccee benn ñaar ñett ba ñeent. loolu nit a ko wax. loolu la waxoon waaw. Xaadim Samb taxaw na ne président daa war di rey di tëj. ndaw si tamit taxaw wax lu mel noonu. mais ñooñu yow ci ñi doon rey moo tax bu Juan Branco demee bay bind naan damaa rus. moo yey rus. parce que kii doonul maanaam ñun bañuñu ñun liñ laaj projet bi bariwul de. man gis nga bu ne yenn saa yi sax nit ñi ñoo lay wax naan non manoon nañ laa teg fi man fi ma nekk baax na man aw ma problème keneen ak keneen fi nekk baax na parce que man damaa jàpp ne réew mi jëli koo xam ne masuta xeex ci projet bi wala masuta nangam loolu mën naa bañ a doon suñ problème te yaakaar naa biñ trois premières nominations yi fi njëkk am. premier ministre la secrétaire xaw ma lan à la présidence mooy Omar Samba Ba. ak beneen bu xaw ma ki nekk ci. waa léegi kenn fi doon Pastef ñaar ñu duñ Pastef kon amuñ problème boobu. kon ñi doon taxaw même sax ay genre Alioune yi doon taxaw naan ay état Pastef yet loolu dafa ñëw maanaam wax loo leen du dëgg. wane ne waxam jooju du dëgg. boo jógee foofu mooy les trois premières nominations ñëwal léegi ci 25 ministres gouvernement ak 5 secrétaires d'état 30 jëlal ñan ñoo ciy Pastef. ñoo ci gën a néew. mais jëlal ministère souverain yi ci nekk. yaakaar naa boo dee affaires étrangères bien sûr muy Yacine Fall booy waxaat forces armées est-ce que Pastef la. pourtant danaa nekk ci beneen parti de. nga ñëw ministre de l'intérieur est-ce que Pastef la. xam nga du Pastef. voilà noonu nga koy toppee. yaakaar naa noonu nga koy toppee ba wàcc. ministre souverain yi maanaam ñi ci doonul Pastef ñoo ëpp. waa léegi kii yow est-ce que yow jël nga benn affaire pour diviser wala nangam pourtant bi nga defee loolu kenn kaasu. poste direction yi fii fal nga fi ay nit tabb nga fi ay nit astaghfirullah ñoom ci seen biir am na ci ñu daan saaga sax kii bi maanaam tey bu ma la joxee ku mel ni Abdourahmane Diouf nga jël ku mel ni Idrissa Fall xam nga problème boobu du problème parce que ñun allié la moom Abdourahmane Diouf. boo ko xasee kii moom mooy tabbuñ mais ba mu tabbee kooku sax problème bi am na ñu koy kaas sax. donte ne man ñi koy kaas naa leen wax dëgg la mais foofu am na ci foo xam ne mën nga ko bàyyi donte ne sax mën nga ne kooku gone la mais magum jëmm moo xam ne màggatam jëmm sax laay wax xam li baax xam li bon am expérience nekk sociologue kon da doon tappale. te gis nga fii bu doon ay diplôme rek am na ñu fi ëpp diplôme mais bu ñuy wax diplôme mooy dañuy wut diplôme yoo xam ne jom ak ngor. daf koo suuxat. xamoo ne àdduna bi li ko yàq ñëpp mooy ñi ami diplôme am xam-xam ba pare te jubadi. looloo gën a bon fuuf xam nga ki jubadi ba te amul xam-xam sax yomb naa lijjanti. mais ku am xam-xam ba pare jubadi moo gën a nekk problème. léegi yow ñi changé àdduna bi yëpp boo ci doon xool ñi nga xam ne da nga leen di wax ci seen jaar-jaar nga bëgg leen a jël teg leen ci kàngam yi loolu bëriwul. man naa la ko jox ku mel ni tey soo jëloon ku mel ni Seydina Omar fa mu nekkoon tey comme ni ko yonent bi doon waxe bu fekkoon ne ka leen gënoon maa ngi sax baat boobu gars yi di ko layale wax ji daal ne Ousmane nee na xayrukum fii jaahiliya xayrukum fii din ki leen gënoon ca jamonoy réer ga moo leen di gëm waaw kay dane ku leen gënoon ña leen gënoon ca jamonoy réer ga maanaam ci jamono yi lépp dox ña ca gënoon. su fekkee ne da ngeen a dem ba dugg ci diine wala ngeen dem ci projet bi effectivement ñoo leen di gën mais ña leen gënoon a bon ca jamono yu réer gën ak est-ce que ñoo leen di gën. soxna si ci la bokk. man li may wax mooy wax dëgg yàlla am président la du buur. suñu nawle la. ak keneen ku nekk ci dëkk bi. suñu nawle nag boo defee erreur ñaata yoon la ko nit ñi tàcc. saa su nekk nit ñi dañ koy tàcc ba bu suba bu defaatoon leneen nit ñi dañ koy tàcc mais boo juumee nag dañ lay wax ne la dangaa juum. ndegam yonent bi sax ci saxaaba yi dañ lay wax ñu mel ni Seydina Omar daan na def ci loo xam ne wàllu doxal la bu ñu xamee ne du wax yu
ñu ne quoi ndax lii sa borom la mu ne ko kon am nañ ci xalaat te lu ci ëpp bëri na ci yoo xam ne xalaat bi nit ñi joxe sax dafay doon xalaat bi gën mën naa la ci joxe rek ku mel ni Salman Al Farisi li ñuy wax xaswatu xandax moo ko gañe xeex sax amu fa mais pexe bi mu joxe bañu gas kan yi wërale ko dëkk bi moo tax loolu am kon ñii projet bi dafa am ñoo ko gëmaloondoo woon ci àdduna maanaam dafa am ñoo xam ne bi réew mi taxawee ñu war a tànn Macky Sall nekk fekk alalam di ko joxe ñu bari dañ ko wan ginnaaw mu yore xuppam ñu mën laa xëy jàpp la ñaata nit lañ rey mënoon naa doon yow mënoon naa doon man Ibou Sow mii suñ xarit bi li ko dal yow pourtant kooku du Pastef mais combat bee tax mu dal ko biñ taalee kër Farba du moom lañ ko giiñ dugalaat ko ci kaso bi fekk ko nangu alalam jël ko wuti benn policier boo xam ne au lieu ñu jël police Derklé wala ci police bi gën a jege foofu wala police plateau wala fu mu mën a nekk Dakar defuñ ko dañoo dem ba Thiès xool fa ka fa gën a jubadi chaque fois noonu la Macky Sall doon def wala waa këram ñu jël ko mu ñëw jàpp waa ji ñu torturé ko mais kooku lu mu dajul ci projet bi ak ñeneen dee ci léegi nag projet bi moom ki tax ñu daje ci kooku moo gudd ba kenn mu waaw mais avant ñuy agsi foofu noonu maanaam li am nii à qui la faute pour yow à qui la faute bon man mën naa ne ministre ki nga xam ne tey moo ko proposé bu dee ci wàllu ministre de l'information moom la ñu war a njëkk a teg parce que am na liggéey préalable boo waroon a def soo ko defee su yegsee ci président mën naa jàpp ne def nga li nga war a def loolu moo ci nekk maanaam man dama jàpp ne li xew nii président sax responsabilité donte nag après dindi gi moom la moo ko mën a def parce que dindi fi maire bi jar na ñu taxawaat CNRA tëggaat ko parce que CNRA bi indiwaatee même code de la presse bi gis nga moo tax man Aliou Sall fu bëri d'accord ma fa ak moom même mook journaliste yi bëri journaliste presse bi bëri nañu jubadi duñ fay impôt duñ nangama mais dafa am fu ma d'accord ak ñoom mooy boo fekkee code de la presse bu bon ñun ñëpp ñu jàpp ne dafa bon ñun ñëpp jàpp nañ loolu ba ci article 18 bi yow ñii may ŋàññee tey li ndaw si def te du yoon est-ce que xam nga article 18 bi buñ ko appliqué woon à sa rigueur journaliste bu taxaw di ŋàññi góor jigéen yoon jàpp na la xam nga loolu kon code boobu baaxut ak leneen ak leneen ak leneen même ci article bi bañ ne licence presse télé kenn du ko jaay mais man jàpp ma loolu nga yaakaar tey bu dee kaaw Maimouna Ndour ak jubadeem gi mu jubadi naa ko teg na le parce que bu dee kaaw Maimouna Ndour mën naa laa wax ne amaan na ñaari cas yoo xam ne ñoo mujj bu Maimouna Ndour muy Africa 7 lu ko yóbbu CNN DTV lu ko def Global TV bu Racine Sy te pourtant ñaar yooyu waxuñ leen ñi ngi wax chaque fois kaaw Maimouna Ndour doonte jubut kon man dama jàpp ne code bi waroon na tëggee noo xam ne tey ni ñu war a def jaay 7TV di ko tasaare jaay micro jaay siège jaay nangam naa loolu bu ñu ko defee mooy ki jënd siège bi mën naa dem yóbbu ko ci kenkaayri ki jënd micro bi mën na koo yóbbu ci daayira kon télé amatu fa ña fay liggéeyee léegi yow mënoon nga leen a préserver léegi li leen préserver mooy nga jëloon affaire bi jaay ko globalement wut assesseur boo xam ne dafay remplir ko ku ñu war a jox licence bu boobaa ñu mën koo jaay licence bi kon buy ñàkk ñu ne télé bi ñu ngi koy jaayee kat 50 millions wala 100 millions kii 10 millions kii ne 110 millions kii ne 130 150 ñu ne waat 150 150 ba muy 3 fois adjugé léegi kooku jëlaat même gars yi respecté seen ay cahier de charge nangam xam nga kon loolu mooy li gën a jaar yoo kon code de la presse boo ko fekkee mu mel noonu war nga ko defar ba mu tënku léegi organe de régulation bi nga xam ne moo war a gunge presse bi parce que mën nañ fee def lu dul yoon nit mën naa jouer pièce théâtre yóbbu ko ci wàllu audiovisuel muy lu bon est-ce que dañ ko war a bàyyi rek muy foo xam ne cinéaste yaag écrivain yaag sociologue yaag wala nangam ci ñi nga xam ne ñooñu rek ñoo fa war a nekk déedéet waroon nañ ko defee organe boo xam ne mën na nekk 14 ak président bi ànd saamu jikko yi soxna ma jël soxna ku mel ni procureur Aline Ndaw
kooku ni mu mel ci ay valeur nga yaakaar à la place de maire bi ak moom li mu daj ci projet bi soxna soosu pourtant du Pastef amaan na ñeneen ñu ma xam ci biir ba ci Modap sax. mais Siré si du sociologue. waaw non xam nga organe bi Siré si voilà bien sûr xam nga organe bi tey mën nga fa gis femmes yi. dañ fa wax ne troisième âge yi da nga ciy bàyyi xel ak ñi nga xam ne ñoo gën a ndaw muy ñi jiite ci wàllu jeunesse bi da nga fay bàyyi xel yooyu yëpp paramètres yooyu yëpp man d'accord na maanaam à la place soxna soosu tey man nga am beneen soxna. Siré si wax nga ko mais moom nag jiitewut gis naa même commando bàyyi naan waaw moo jiite kii du demewul noonu gis nga benn affaire boo koy combattre tamit da nga war a xam li ci biir ba pare ki war a jiite CNRA tànn nañ ko mooy journaliste boobu tur bi laay fàtte jamono yële. mooy biñ kiyee Babacar Diagne bi mu jeexalee rek kooku lañ fa indi. léegi ña fa nekkoon nag pour ñu changer leen 8 personnes lañ. 8 personnes yooyu ci la ñuy jël Baye Lamine Ndiaye jëlaale soxna si ak conseil national de la jeunesse waa ji Diop xaw ma tur bi laay fàtte teg ko fa mais dama jàpp ne suñu waree jubbanti parce que jubal jubbanti bi parti jubbanti bi dafa nekk noonu. pour man code de la presse bi dañ ko war a jubbanti mais organe bii réguler presse bi tamit ak lépp luy audiovisuel la boobu dañ ko war a jubbanti. ni mu doon doxee baaxut. ok. bu la neex rek ñu daal koy tëb roppi wala ministre de télécommunication ñëw comme Moussa Bocar Thiam roof bi loolu bëgguñ ko. léegi président lan moo ci responsabilité am te ma gis ñu bëri naan Diomaye xamul li ko fal xam nga booy des fois dañuy def ay genre propos yoo xam ni man damaa gën ñoom dañu comprendre en fait lan mooy rôle ministre. ministre da nga koy fal wóolu ko mu war laa indil propos def liggéey bi war indil la nga fal nga signé parce que li si Diomaye signé moom la Sonko contre signé ñu xam ne ñaari signature ñoo fa am. donc les responsabilités sont partagées mais dama lan moo ci responsabilité. président Diomaye mooy dafa ne woon ce jure de remplir. devant Dieu et devant la nation sénégalaise. ce jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal d'observer comme de observer dinaa wattulu mooy man dinaa wattu li may def wattuloo ministre bi li muy def wattuloo gouverneur bi li muy def wattuloo préfet bi li muy def sous préfet bi li muy def directeur bi li muy def foofu mooy responsabilité responsabilité ci moom la dab tegwaat parce que bu ñu la falee dañ laa fal ne la tabbal ña war a doxal mbir mi yow yaa war a xool ña gën nag boo koy tabb da nga xool seen compétence mais seen probité morale surtout yow nag yaa war a teg mécanisme yoo xam ne maanaam li ñuy wax IGE la xaw ma am na ci ay organes yu nekk foofu yoo xam ne boo leen defloo liggéey bi ñoo xam ne boo nee leen buñ la waxee ne la ñii lañ bëgg a nominer nangam nga dugal ko foofu. mi ngi mel ni buum rek bureau méthode ay xaw ma nangam nu mu koy waxeeti am na nuñ koy tuddee waaye bureau waaye ci turu Sonko bi sax ñu ngi ko ci kii moom Diomaye ak El Malick Ndiaye waaw. bureau organisation et méthode. Bassirou Ousmane Malick Ndiaye muy boobu. bureau boobu boo leen ko joxoon tey wala yu demee noonu ñoom ñu càmbar gaay xam nga li gënoon a jafe bu njëkk ci def enquête de moralité bu njëkk daan nga xool fi mu jaar nangam waaye léegi dama ne la li ñuy wax gafaam yow boo ci xasee dugg tey soxna soos buñ duggoon tey ci gafaam maanaam tey ñu dugg Facebook xool publication yi képp mën na leen a wan comment. non dafa supprimer. bu rëcc déedéet. elle avait tout xam nga gars yi dañ ko kat xam problème femme bi mooy daa am ñu doon waxtaanal Facebook di werante ñoom xuloo ñooñu man su ma waxtaan ak moom Facebook man li ma wax ak moom du deñ mais moom dafa jéem a lépp lu mu defal ci réseaux sociaux yi da koo dindi. mais man sama technicien léeg-léeg booy waaw am na ñu ko dencoon ñu ko génne mais moom. waxuma ñooñu. waaye am na ay développeurs yoo xam ne wala ay techniciens ci wàllu logiciel ak yooyu yow mi ñu bëgg a def enquête ci yow. buñ duggee sa kii loo mas a dindi yow yaa ko dindi ci sa bopp waaye du daj. xam nga comprendre nga li ma lay wax wala déet. maanaam yooyu dafay bokk tey bu fekkee ne tey président Amérique suy nommé benn poste tey maanaam vice président bi bu ñuy def enquête de moralité ci yow kii la ñuy jox dama xamut FBI la ñuy jox affaire bi.
maanaam mi ngi mel ni fii cybercriminalité wala nangam ñu jox leen affaire yow da nga leen a mën a mucc mën a rëcc ci lu demee noonu. mais xam nga balaa ngay def loolu il faut nga am dut ci nit ki xam nga balaa ngay woote yooyu noonu. déedéet maanaam boo xasee bay war a tabbu nit rek dèjà am nga dut maanaam da ngaa dute ci mën naa am na maanaam li ñu war a def mooy bu ñu waree tabbu nit ci postam kooku dañ koy jàppee ni léppam lañ war a xam parce que yow poste yooyu loolu la àndal. noonu ko gars yi di defee parce que bu ñëwee ne jubal jubbanti xam nga la moo jubbanti ah man daal baat yi dafa am ci man sens surtout nag muy baatu wolof yi xam nga jub mooy man jub naa Sonko jub na ñun ñu teg procès bi jubal li des ci suñu dund yëpp dañ koy jubal ñun waaye ku jubut dañ lay jubbanti waa léegi jubbanti nag mooy ñi ngay teg voilà dëggantaan mooy waa ji gay Che Guevara mi li mu wax ni mooy dëgg mu ne seulement la confiance n'exclut pas le contrôle. ngeen may baal nag parfois man damaa desee dégg tubaab tuuti wolof laa jàng moo tax. waaw ñu ne quoi confiance du tee ñu contrôler la. waaw lu ma la wóolu du tax du tee ma càmbar la. càmbar googu moo war ci lépp parce que nga def dara ba noppi. surtout koo xam ne tey 6 ans lañ ko fa war a teg maanaam mënoo ko faa dindi xam man bi ñu tàmbalee noonu ma ne place Babacar Diagne bi dama doon xalaat man sax ku meloon ni ay Adama Mboup wala Babacar Mboup parce que ñooñu xeexaluñ la directement mais indirectement seen combat ñoom muy ànd sàmm jikko yi ñu bari ci ñoom même ñu juum léegi ñooñu ñu baree bari ci ñoom seen ay combat maanaam projet bi daf ci bénéficié wu. ñu mel noonu nga xam ne dañoo indépendant bokkuñ Pastef sax nag yow foofu rek la nga fa waroon a tànn ci lu baree bari am nga ko fa. te ñooñu ñu bari ñu ma ci xam surtout sax mosquée bi ñu dem sànq muy bi ñu doon defee conférence bi sànq bu Ahmed Dame Ndiaye nga xam ne bari na lu mu réglé ñoom ñooñu ngay gis. bari na lu ñu réglé ci réew mi gaa yi ko yëg wala ñu bañ koo yëg bari na. foofu tey boo fa tànnoon kenn du lu nit di wax fii yow ñi nga fi teg ñëpp xoolal li gën a doy waar mooy postu député yi. pourtant ñu bëri déposé nañ am na foo xam ne 150 personnes pour ñoom jàpp nañ ne kenn ku nekk baax na ku nekk am nga place assemblée mais bi nga ñëwee bañ wax la nga ne indi leen bañ daje bi ñoppee ba tànn kenn neewul dara. kenn neewul cam kenn neewul nangam ak nangam. loolu dafa am solo. lii nag li may wax nag mooy gars yi bu mu wàññi dara ci bëgg gi ñu bëgg projet bi. bu mu wàññi dara ci bëgg gi ñu bëgg même président de la république. mais nag saa yi ñu gisee ne juum na moom nañ taxaw wax ko parce que lii moo koy dimbali. mais lii est-ce que vraiment lii est-ce que du vraie rupture parce que bu njëkk Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee lu ñu doon wax naan Abdoulaye Wade mooy le constant kenn du ko wax déedéet mu jël ay dof rek di fal fi ay nit ñu ay façon ministre yoo xam ni. pour nomination lu ko neex la Abdoulaye daan fal bu ñu nee ba Massaly mën a am yenn ndomba tànk ci biir réew mais jamono yi kenn daawul wax. Macky Sall ñëw ñu koy woowee buuru Gédé xam nga naka lam toora buuru Gédé Macky Sall jël ay mbokkam yëpp fal leen ci ambassade yi kenn du wax jël ay Mame Mbaye Niang nga xam ne kenn xamul lu ñu jàng ay façon ministre yoo xam ni Macky Sall di fal lu ko neex mais jamono yi Sénégalais yi intéressé wuñu woon. ci yi daan am ay nomination yi Sénégalais musle man dañuy fal kenn rek ñu ni conseiller ministre sénégalais avancé mais càmbar gi ak vigilance bi patriote yi amee. parce que dañuy bañ la ñu daloon dalaat ñu. waaw. xam nga Ahmed Dame Ndiaye sànq mi ngi koy wax mu ne yaakaar am na la wax sànq mooy conférence bi ñu doon nekk mu ne yaakaar am na mu ne parce que da daan wax ne Sénégal mënut a jaar yoon fekk révolution amut mais mu ne ni ndaw ñi changé affaire yi malgré même ñoom sax parce que Sidy Lamine loolu la doon wax. mu ne Sénégal mënut a soppeeku lu dul révolution dafa am. mais li ñu def nii révolution la. du élection révolution la. président Diomaye révolution la bénéficier. ci la bénéficier ñi ñëw ak ñëpp fekkoon na mbir mi jàpp na. révolution bi yegg na nit ñi capté nañ ko. ñi ko xeex nag mooy ñii gars yi di wax ni naan leen amu leen xam-xam nangam ak nangam yooyu ay ree dalay jàpp sax. ñi nga ci mën a dajal ñoo xam ne ni ñu am xam-xam. am na xale yu ndaw yoo xam ne. man xam naa benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi doon def stage Dakar Now
du mag mais mi ngi lem ñaari master toog ci lii ak ci laa nga xam ne jamono yi Dakar naa ci bi yaakaar naa avril bi xaw ma juin lañ war a pare parce que dañu doon xalaat parce que Macky Sall dafa yàkkamti woon jaay ko Turquie daanaka affaire bi dañ ko mujj stoppé daanaka bi nekkee hôtel Azalaï bokk na ci li ñu indiwaat mooy jaayoon na ko pare moo Pape Sagna Mbaye Turquie léegi nag moment bi gars yi xaw a am jafe-jafe ne portugais yi est-ce que ñooy continuer wala nangam ak nangam te ñi ci doon yëngu pour jëlaat boîte boobu muy Dakar naa Maroc la ak Turquie man li ma ci wax gars yi dama ne leen dèjà portugais yi ñoo am sens ba nëgë ni ci kaw ñu fekk gën a jox defaraat avantage Sénégal parce que amagut sénégalais yi ko war a mën a jël parce que c'est une grande boîte mais li ma jàpp mooy Turquie ils sont déjà exclus parce que niñ ko defee woon tappale yi ñu defee woon marocains yi déjà biñ toogee ba nëgë ni déggoo ñu wax leen dafa la Macky Sall ne man moom nee naa leen mën naa ne leen daanaka à 90% portugais yi buñ ko bëggee ñoo koy woyalaat te bari na gars yoo xam ne am na ñu fay jàmbat nag di ko ñaawlu am na fa ñàkkut mais ni ma gisee ñuy taxawee nee naa leen am ngeen sens soxna suusi looloo tax gars yi mënuñ ko renouveler waat affaire bi parce que dañu ne fekk leerut mënuñ ko jëlaat effectivement mais nee naa ko yow fii jarut sonn mënoo yor xam-xam bii ba pare ci réew mi fi ñu jëm nga nar a nekk di sume man nekk xam nga dafa am lu Ablaye waxoon bi mu recevoir Coumba Gawlo ne ko lenn laa réccu mooy cër yi ma daan joxe ak yu ni mel ci affaire culture te joxuma la ko gis nga président bu ñu dof-dofloo ba bàyyiwuñu xel ci ñii li ñuy wax muy patriote yi réccu gu mel noonu mooy daliwaat président Diomaye te nag réccu googu ñun patriote yi waruñ ko def parce que nag affaire yi moom fii laa koy waxee man président Diomaye mooy sama buntu ci Pastef man jàpp naa ne de keroog rek maa ngi koy wax Père Djibi Ndiaye ma naan ko man damaa sonn mu ne ma ne ko li ma sonaloon mooy yow ak président Diomaye képp yéen a doon sama buntu ci Pastef léegi kee président la yow yaa ngi tafu ci premier ministre amu leen sama jot mooy man kii wutuma kenn moo tax benn ceddo laa rek bu fi toog wutuma numéro kenn parce que bëgguma créer affinité ak kenn xeexuma kenn defuma keneen leneen li may def mooy lu ma gis jafe ne day doxal projet bi maa ngi ci ñëpp xam nañu yow xam nga ne yow kuréel gi ñu bokk muy aar projet bi xam nga li ko tax a jóg lépp noonu boo xam ne dangaa jógee fee pour bëgg lu ñu yàqal xam nga li tax ñun ñu teg ko kon ñooñu amuñ boobu problème mu man gisuma patriote ñuy dem ci bureau ministre yi comme ni nga ko daan gisee ay APR wala yooyu wala bureau DG yi wala wut ay branlon gisuma ko ci kenn benn genre ñàkk jom boobu gisuma ko ci kenn ay nit yu am jom nga gis ci patriote ñii neex nañoo nekkal waxuñ la ne bul fal kenn wala fal ñu ñun rek waxuñ loolu de waxuñ loolu xam nga luñ bëgg mooy bul fal ku ñàkk jom yomb na liñ leen laaj mettiwut waaw méttiwul moom. dëggal daal patriote lu leen waay wax da nga leen a tooñ bi xeex jotee xeex nañu nga patriote nag dama ko gën a yaatal muy képp koo xam ne rek réew mi nga jàppoon nga ne xeex bi loolu la ba mu jaral la sa jom ak sa fulla ak sa fit ak sa fayda nga taxaw ci la man xam naa ñoo xam ne bañ xeexee ba pare déggatu leen sama classe gi képp ngay dégg te man yàlla xam ne li tax nit ñi di ma dégg mooy yenn médias yi ñoom may jot jàmm nga dem ba xam ne nag parce que foog mu menacer sa liggéey nga mujj na leen su yéen ma soxlaa kat temps ak temps nga xool ñi ci mën a àndal liggéey nga di ko ci def d'ailleurs damaa mujj wàññi ñëpp sax ba mu des benn parce que dafay jël sa benn temps boo xam ne mooy loolu damaa démb laay doog a tàggoog benn ci bi nga xam ne mooy Sen Teranga démb laay doog a tàggoog ñoom parce que damaa dem ba jàpp ma ne jaratu ko bu yàggut laa tàggoog Sénégal 7 parce que ay valeur moo lay booleeg nit ñi parce que bu la wóoree ne fii li fi amati man nekkatut intérêt projet bi wala am na ci ni muy demee da ngay préférer sax mujj bàyyi parce que nekk fa di leen defal yenn kii sa jëmm war a tax ñuy kii da ngay mujj da nga koy bàyyi kon suñu mun nga toog suñu tëdd ak suñu dal lépp projet bi la jaamu yàlla nag man laa ko def parce que mooy man dama jàpp ne na ma daan def bu may dem ci manifestation yàlla xam na ne Moussa di Sonko 2021 xoolal sama tànk bi gis nga lii waaw boobu mi ngi ma fekk ma def accident convalescence laa nekkoon kaan maanaam bëgguma woon a yor beeke ñu ma yéeram mais dañ ma joxoon ay beeke mais lu mënta ñàkk kaan laa doon doxe mooy moment bi affaire yi di gis nga fi ma dëkk nii mooy
bi gars yi doon wax bi ñuy indi Sonko 4 heures du matin boobu naan ñii naan dañ koo yóbbu fenn ak yooyu nanga boobu maa ngi woon fii di ko filmer ñu koy biñ koy kii film yooyu maa ngi ko yore ba nëga ni mooy 4 heures du matin boobu loolu defuñ ko pour kenn suñ bopp lañ ko defal parce que dañoo jàpp ne Macky Sall li mu bëggoon a def Sonko su jàlloon ñun ñoo ciy topp ay jaam la ñuy nekk suñ dëkk bii gis ngeen ko ay 20 000 hectares ñee ay 100 hectares maanaam 200 hectares ci Mansour Faye mbuurkaat ak yeneen yooyu rek doy na sëkk am naa ci kii boo xam ne ñi ngi def benn enquête boo xam ne keroog yi nga xam ne tey patrimoine bâti la bokk te ñu jël ko lewal ko am na ci yoo xam sànc yoo xam ne mi ngi continuer ba nëga ni ma wax la ko surtout yi société Amadou Sall boobu yore mooy plaque xaw ma lan dinaa la ko yónnee boo paree mais boo koy génnee waa ji ci ne kàddu yi rek ngay masque ba duñ xam d'accord lii bu am solo la gars yi di nekk di def nii mais nag lii daf koy freiner maanaam président Diomaye dafa am lu mu bëgg am luy tax mu yegg fa lii tax mu yegg fa nag loolu moo commencé yàqu gis nga bu askan wi amul ci yow confiance crise boobu gouvernement yëpp yi fiy jaar yëpp yàlla dana leen nattoo ay crise moo xam bu rëy la wala bu ndaw Abdoulaye daje na fekk grippe aviaire criquet yi la fi njëkk a dajaleel mais boobu dafa fekkoon peuple bi bëgg ko daf ko jàll facilement amaat na beneen bu amaat boori 2008 même boobu jàpp côté boobu mooy sommet FAO bi ak yooyu malgré sénégalais yi ko mere woon sax boobu mujj dañoo nekkaat derrière moom batalo Joola waaw même batalo Joola mais gis nga li gën a bon mooy bis bu la yàllay nattu nga am crise bu ndaw fekk nit ñi la waroon a bëgg dooleel la commencé laa jéppi parce que dafa am ñoo xam ne bañu démb suñu nangoo seeni pexe jubut ñooñu fuñ jaar danañ toog di wax waaye gis nga ñi la doon défendre buñ commencé di wax naan déet wala naan non mooy loolu malgré sax ñu ngi continuer di jàpp loolu baaxut. lan moo tax François Hollande maanaam bi benn crise ñëwee mu dem benn mandat la am lu tax koo xam ne sax ci moom la jógee moo ko tiiñal loolu dañ koy moytu mais nag loolu du ñu dal parce que li am solo mooy ñun projet bi ni mu demee nii sax la yàlla bëgg mooy comme li Sonko wax mooy Sonko ñu gàntal ko mu joxoñ nit. loolu dana tax malgré dëgg rek la ñuy waxante mais du tee ñu ànd mais na ci président bàyyi xel ñi ko bëgg mooy ñi nekk fii di ko wax li ñuy wax parce que ñëpp ndam lañ ko yéene bi ko fi gars yi xeeb. di ko fi nit ñi di xeeb foo patriote mat leen xamal leen affaire faux profil nag bari na trop di ngeen dégg ñu naan man damaa découragé di xas jomaay di saaga jomaay ñu ci bëri ay faux profil lañ pour ngeen xam ko ci manipulation gu metti la gars yi ne saay faux profil yëpp a jug ay damaa découragé man moom découragé ab nomination nag yow nag ngay xeexee découragé sa bakkan benn nomination tax nga ni découragé nga bàyyi nga ay kàcc kesam non Moussa même découragé bi noonu waxoon nañ ko ci Samba Ndiaye teewul te looloo am solo li Sonko def ci kii bi foofu nag laay wax gars yi buñ découragé kaay ma wax la yonent bi dafa am ku nekkoon bàyyi gëléemam ne dénk na ko yàlla yonent bi danga koy yeew ba mu dëgër nga doog koy dénk yàlla est-ce que xam nga Ousmane def na lu mel noonu président Diomaye baax na lool gore na am na coloré loyal na man jàpp naa ne sax man moo ma gën a loyal mais ci àdduna ca yonent yaag ñi fi jaar ñëpp gis nañu ba ci bu yàgg too njaay diggante Senghor ak Lamine Gueye ak yeneen na lu ne mën naa am ci àdduna moo tax waa ji du ku ndaw faaw nga def mbir mi gëléem gi suñ ko naroon a jël yóbbu sax maanaam sa nit buñ bëggoon a jaar ci moom pour saytaane yàqal ko sax su bëggeen ba xelam xawal laal loolu sax dana amaat loo xam ne dana ne ko boo ko defee sax du sotti boo ko defee jooju du sotti faaw ñu wax ko muy li am solo mooy bi Sonko demalee boppam est-ce que xam nga tey bu doon coalition la Pastef demee bu doon coalition la Pastef demee ci élection législative ñii am nii nga jóg di ko kaas ay nit yu nekk ci coalition bi ñooy génn jàkkaarloog patriote yi xaw ma ndax li ma wax yaa ngi koy seetlu bu baax wala déet dañuy daal di bokk ci nar wi
waaw kay lo déedéet non di la combattre wane ne maanaam yéen sax bu dul yéen ñun mën nañoo jël kii dem ànd ak waa APR ak nangam ak nangam ak nangam ñu génnee la ci def na Senghor defoon pour mu wax la rek. loolu lu garaaw a garaaw moo tax Sonko bu ne la yonent bi mooy royu kaayam ci politique. maam da ngay xam ne dofut. gis nga ni mu def ñu demee Pastef waaye biñ noppee premier vice président kan la non président assemblée nationale kan la. El Malick loyauté premier vice président kan la Ismaïla Diallo. encore loyauté deuxième vice président kan la Roqi Ndiaye encore loyal troisième Cheikh Thioro quatrième beneen soxna Sale tur bi laay fàtte cinquième bi Amadou Ba. madame Biteye. ba ci sixième bi kii nu mu tuddati waa ji dama xamul Samba dang la xaw ma septième bi daw ko ñëwaat nekkaat ba ci Ramo Bodian huitième bi loolu daf ñoo dimbale maanaam le projet est sécurisé sëfoor rek la sëfoor lañ am maanaam oto bi blindé la pneu yi vitres yi ak lépp ba pare dafa équilibré sëfoor bi nag parfois mën naa jël benn yoon boo xam ne ñu ne ah non fii baaxul mais heureusement gars yi ñun ñu ci biir car bi naan ko foofu baaxul léegi nag daf koy dimbale moom. mu taxawaat wan ko ne chauffeur bi baax nangam ak nangam teewul nag maanaam avion bi mën nañ koo sax tuddee avion maanaam manifeste bi ki ko jox moom mi ngi toog mooy pro moo tax affaire bi projet bi yi ñuy waxante yi yëpp da koy yokk day wane ne rek Sénégal bi ñuy yeggee fii mooy njiit lañu am waaye amuñ buur. dégg nga loolu lu am solo la. maanaam moom it mu jox ñu respect te jàpp naa ne respect boobu la ñu jox mais na gën a bàyyi xel li lii du dara maanaam kenn la benn élément la ci maanaam wax jiñ ko wax man ci bi ñu koy kaas nii loolu laa jàpp que ñu jëlee ko fa wala ñu bañ ko faa jëlee donte nag jar na sax ñu kiyaat CNRA wala dara man pour man. amul problème. mais nag làmmiñam fan nañu jaar yow mi gëstu nga fan nañu jaar pour jëlee ko fa. non lenn moo mën a def mooy organe bi ngay dindi parce que yow yaa ngi war a defaraat code de la presse bi organe de régulation bi ci boppam ngay dindi du yaa ngi nii CDC ak kii mënoo leen woon a tas. lu ko dindi député yi ñoo ko voté waat assemblée ngay jaar dindi organe bi tëggewaat ko neneen noo xam ne dafay gën a am solo jar na ko te man loolu précipitation bi am man ministre Aliou Sall yàkkamti gi mu am ci code de la presse bi ak agence de régulation yi ak yooyu man mooy sama problème lan la lu muy daw bay daanu. mais amoon mais quand même mais ñi fa nekkoon seen mandat dafa jeex ñu war a renouveler. non mandat waaw non même bu fa nekkee xam nga mbir mi assemblée ak référendum moom mën na lépp assemblée tey nga taxaw daal di tegaat beneen organe de régulation tey. xam nga tey biñ bëggee tas CDC mënuñ ko. kii ba lañ dindi ki ci bopp bi lañ dindi. waaye kañ lañ ko dindi mooy bi ensemble bi taxawaatee parce que ensemble rek lañ ko mën a dindee. maam leen dong nga mën a tax nga dindi ko mooy tey organe bi ni mu mel nii dañ ko doon wax ne mënoo rek jékki-jékki ay nit taxaw rek daal ne nangam ak nangam wala télé sangam ne tëj xam nga presse bi ñu ngi doon wax naan dafa am nuñ ko war a soppiwaatee ba mu baax. léegi nag organe bi ci boppam ngay tëggaat tuddee ko neneen. ok. xam nga presse bi am na proposition yi ñu joxe woon. waaw loolu noonu mën nga ko fa def mais man problème bi du maanaam li ma jàpp mooy président xamee ci ne. wala ñun ñëpp ñu xamee ci ne képp ku ñu war a tabbati maanaam dafa am kuréel yoo xam ne dañu war a saytu léppam. maanaam mënoon nga nekk APR d'accord woon ak ñun mais nag kàddu yi ñaaw yi nga xam ne tey xam nga ñàkk jom dëgg-dëgg mooy lu ndaw si def. man nan laa mën a waxee lu mel nii ba pare xëy bokkaat ci li ma wax nga naan ay kooku xam nga ba pare ni ko ndaw si waxee maanaam dafa nekk Pastef nekk membre de première heure mooy kim wax laasana xaw ma yàlla xaw ma nan tumi laay fàtte waaw mu ni kooku moo indi polémique bi waaw moo indi polémique bi parce que nee na kooku dañ koo teg faluñ ko ba fal ba Moussa Balla Fafana wala nangam loolu moo xëtt xolam et pourtant liñ ko waxal yëpp noonu la man waxuma sax li mu seq ak waa Pastef mais li mu seq ak réewum Sénégal nekk ethniciste loolu képp war naa tax ñu ne kii waru fa nekk
kooku yow bu benn waay waxee kàddu yu mel ni yam waxoon boo ko bëggee wax kooku ne la yow barki Dembo Njaay nga ko fi wax daf ko mën a wax dara. mooy problème bi. boo doon am looy conseil vraiment patriote yi am na ñoo xam te ni nag ñu ngi ciy profité di wax président Diomaye ñu leen lu la neex mais man comme ay profil dafa bëri ci affaire yi mais am na ñu ciy profité te ma di leen xamal ni lu président Diomaye signé rek président Ousmane Sonko contre signé na ko. donc il faut ngeen xamee ko noonu maanaam responsabilité bu ci Diomaye amee responsabilité un rek président Ousmane Sonko am na ci un bu lu toll ni li président Diomaye am parce que. bu kii signé amu ci lu toll ni lu mu am mooy prestation de serment bi wala sax moo waatoon nag. mais nag yii Moussa nañ xam ne yuy am la yonent bi sax l'islam am na benn instant mu am loolu am na ay zone de turbulence yoo xam ne day am na benn xew-xew boo xam ne jullit yu bëri commencé woon nañoo sax di jax-jaxi seul Seydina Aboubacar parce que moom dañ naan Seydina Aboubacar moom Mouhamed la gëm ñeneen ñi Rasulullah lañ gëm moo taxoon loolu mën a am maanaam moom bi ñu ko waxee dane bu dee moo ko wax rek am na parce que yonent bi dafa taxaw ne dem na mooy bi mu riñaanee ñu ne riñaan na dem na fii benn guddi à la fois ñu waxal la yooyu yëpp nangam ak nangam benn waaye bu kàccoore ne ko dem nga fii ak fii mu ne ko yëkkatil sa benn tànk mu yëkkati mu ne ko bi ci des na ko topp mu ne ko kenn mu ne ko avec ça nga ne dem nga fii affaire yooyu commencé di am loolu day am mais nag yooyu dafay am lu koy gën a renforcer mooy suñu ñun projet la ñu seq gis nga ñun suñu essayé mooy Sénégal pare na kon erreur bu président Diomaye def ndéem erreur la wala bu keneen ak keneen def dañ koy waxante dëgg nii parce que loolu day wane ne ñun duñu ay mala nekkuñu ay xar comme yi gars yi doon wax xam nga lii mooy wane waa APR yi ne leen yéen a doonoon ay ngoom ki mbaam te waa patriote yi du ñuy xar nekkul ñuy laaj naan la jox leen ma lu ma lekk comme ni ngeen ko doon defee ñu leen entretenir ci ay réseau wala nangam ay séeréel ma fii nangam kenn ku nekk yor say booy loolu daluñu beneen bi mooy li président bi di teg am nañ ci suñu xalaat saa yu d'accord dañ naan ko d'accord ñu Ousmane Sonko bi mu taxawee Grand Théâtre ba naan baale na mooy comme li président doon wax noonu ci affaire Samba Ndiaye mais Sonko kuy baale li moom la mën a bal nekki tooñ peuple bi mais mënoo koo baal peuple bee ko mën a baal yàlla mi moom ñëpp sax yàlla mi moom ñëpp li ma seq ak yow man maa la koy baal mais du moom kon bu waxee heureusement bi mu waxee ne président it waxoon na ko foofu tontu woon na ko avant lii di ñëw comprendre naa kenn ku nekk ci yéen mën a xalaat bi mu xalaat ci ñàkk ànd ak sama xalaat waaye maanaam nañ xam d'accord na kenn ku nekk xalaat bi ñàkk ànd ak sa xalaat waaye buñ defee ba pare nañ continuer ànd xanaa du ki nga xam ne moo jiite parti moom lañ waxoon lii nanga waaw moom lañ ko wax moom sañ naa baale beneen bi nag may wax président Diomaye leen laa koy dénk mooy li wuutale Senghor bi mu paree dafa dem yoonam pour mu duggaat fi daanaka kenn du ko xoromal Abdou Diouf bi mu wàccee bu ñëwee fii Sénégal daanaka du fi xaj kenn du xam wala day raasaatu Macky Sall moom fi la bàyyi daal ñëwaatu Wade malgré li mu fi def yëpp malgré li mu fi def yëpp lu tax Wade bu duggaataan Sénégal di siggi parce que dafa jege peuple bi Wade nga doon laal militant am laaj ko Bruno Diatta biñ ko laajee kan moo gën a méttee nekkal ci président yi nga kii dana Ablaye Wade xam nga lu tax loolu parce que dafa jege peuple bi affaire bi ñun sens bi ñu am mooy jege gi Ousmane Sonko jege peuple bi surtout xam nga waajaa ngi ko doon wax naan boo bëggee jot Ousmane Sonko mooy laalal militant bi gone bi laal leen benn yoon buñ gis mu mel ni lu tàggoog sagoom sax mooy dangaa laal ñooñu loolu képp nag moo wutale malgré li fi Abdoulaye def nit ñi mere ko yëpp mais benn mooy loo xam ne Sénégalais daje nañ ci mooy kii ku ñu jege la maanaam nekkul ca kaw jàpp ne ñun ay mbaam lañ wala nangam la boo nag lu la neex kum neex tagge ko lu la neex ŋàññe ko lu la neex mais loolu moom ba nëga ni dafa continuer di ko dese loolu lu am importance la ci Sénégalais yi maanaam dañ naan kajoor salaam maaleykum salaam soxna si waaw kay nga dimbale ma sax ma julliwaale. waaw kay dama sentir ne yaa ngi wax li ngay wax c'est important mais xam naa ni da ngay dem ba benn instant. voilà fa ngi dimbale maa ngi lay nuyu la ziar Saa Wolof di la suivre nag. saa bu coupé mën nga yem julli ji nga bàyyi. ma jël quelque parce que ñu def demande bëri nañ bëri boo xam ni. non nañ ñëw